waaw waa Dende Décor ñoo leen di présenter vidéo bi, nekk fii ci Jumaa Touba fi ñuy jullee tabaski ak korite. Ñu defar ko ci ndigalu Cheikh Bassir Abdou Khadir, mu jaar ci Serigne Alhadji Fallou Ndiaye Touba Ndindi, ñu gën koo xam ci Alhadji Ndiaye programme, jaar ci Serigne Béa Diouf Hizbou Tarxiya, mu teg ko ci sunu loxo ñun waa Dende Décoration, teg ko ci loxol Murtada Gueye mii jëwriñu Dende Décor. Ñu fas ci suñu yéene liggéeyal ci Serigne bi, liggéeyee ko comme nii ba mu taaru lool, def ko couleur bleu blanc ngir décoré ko ba mu mucc ayib, jox gëdd kilifa yi nga xam ne nii danañ ñëw ci biir jullikaay bi jullee ko. Ñuy seetaan, ñuy ñaanit képp ku seetaan vidéo bi, nga ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba fi ñuy dégg entreprise yu mag yi yëpp ci wàllu bâche ak décor, suñu borom yeggalañu ko ba ñu dépassé niveau yooyu. Barkeep Serigne Touba, jërë ngeen jëf.